Waaw waxal sa soxla. Yow la junne yi di déglu, ñeenti xibla yépp taxaw nañ di la déglu. Waxal sa soxla, nu fajal la ko. Sëñ bi xam nga ñun ñooy soxna yi ànd ak ma di koy ñaar. Te dégg nañ ne première dame dafa takk ndigam fas yéenay jàppale mag yi. Ñun nag nga bëggoon nga seetal, nga seetal ñu ndax suñu takkaay ñu nit gën a mën a dëgër. Loolu rek ngeen bëgg? Loolu kese lañ bëgg. Ah jàpp leen ni takkaay la dëgër na. Turki cam, turki cam. Ma ngi nii, mbooloo maa ngi nii, bari nay jigéen torop ñoo ngi nii ànd ak ma dikke. Waaye yéen su ma sañoon seen campagne il faut ngeen def ay kilo. Ay kilo meen. Ngeen sol ko yéen jigéen ñi ñëpp campagne. Waaw parce que seenu sarax dafa xaw a jigéen lool. Ma ngi nii, sarax baa ngi nii. Ba pare képp kuy jigéen luy xeetu nemli, xeetu gongo. Gongo meen. Waaw bu ngeen ko fàtte. Jal-jali bu ngeen ko fàtte. Yooyu yëpp jël leen ko ngeen takk ko ci seen ndigg yi. Na ngeen mel ni law ba yu nekk ci combat. Déedéet kee. Waaw seen ndam a ngi nii. Waaw fu ngeen jigee ma maitre ma dikke ñaar rek. Naka ngay jolli. Cuura yaag ñoom nemm le yaag yooyu yi ngeen takk noonu. Ak seen i kii dina baax. Ah sëñ bi loolu daal nemm le rek. Ak kese ak gongo rek. Ah nemm loolu du dara. Du dara dinañ ko nemmale ba mu neex. Ñun daal fexe ñoo xoolal suñu sarax rek ba ñu gën a mën a takk suñu takkaay gën a mën a dëgër. Loolu daal itteel nañ. Ah kii nee na maitre ma dikke ñaar. Café Touba kaasu café Touba na ko naan mooy saraxam saa fu xëyee na segg na segg bërigo fu mu wal bërigo laa la wax de bërigo café. Fu mu wëlbatikoo rek jël ab kaas naan. Dégg nga looloo yëpp saraxam bërigo nag saa fu xëyee comme moom Baye Fall la moom. Yëf yi Baye Fall lañ ko daal di jox rek. Mu ngi nii sarax baa ngi nii loolu seenub sarax. Waaw xaaral comme yéen ay affaire takkaay ak yuy Mariam Fay Sall ngeen di jéem a kii yow téel dëgal. Gis nga lii nii kenn du ko gis. Waaw teel yow tim nag dangaa war di kii parce que yow mooy loolu. Takku ngeen li ngeen takkoo noonu ngeen di takkoo jëm pale. Mën na daal. Waaw ok. Sëñ bi ñaanal ñu. Kincee cerey ndawal kincee cerey ndawal ku la ko ñamal kincee ku la ko ñamal maitre di kee ñaar. Man na. Man na man na. Waa ok. Waay ay waay booba campagne dina cuqu de ndaw nemb li.